lagi soal. Allah Akbar. Sadat. Ay, dapat kong kumain na rujudu si Kami. Ikaw mo, hindi pa lang dyan. Saya tidak tahu. Mungkin dia jahal pak, teman ini baru kok main soal wajah airport beli gini dogo kamu pak. Sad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 . Ah, jahal nade. Anak kamu ablay wadu, temannya pak ablay wadu main pizza. Harik, ngaku tenir, ya lupa. Lima waktu tu bayar amun sana kau. Di hati Rasulullah amun sana. Menista saya nama kos mengkay. Gracias. Nanti biar membudu ke, bukan membi. Ah. Saya nak pergi.
sedet sampai bila dia sidur juri mampu malah lada Allah jaya ay orang bidu abjon Allah lep abjon Allah kamatan lebih besar parsin falu jurunya arsin falu kalau mau sin falu walu si parsin jurunya arsin falu mampu majul agar zaman juga masih keram sama juga ay nak kau kau juga masih kader santun ayam santun ayam jadi jepa ayam Fidei da famene sa bomba kum Senegal la de ha sawai sawai si de de pandang ke yoda famene sa bomba kum Senegal la wa ya sa la ba la mu ga ini de nyang sawat de de kai de nyang doru jaga ke umani la ma ke mai ni sa sawai di sawat sama i bali sen de de kai ko de de kebo ha de ko la ju Yo, wadi yow legi fo bëgg fanan fi fanan saay di ma ñu ma do wo na leen ba sonu waye def na leen saay mo tax mo ñew dal fi ni xam na ci suba am xayo na leen nga yebul ni xaw ci europe yow europe bi fi bo fi nekk bo fi doora ñew kep ku la wax ne bo fi ñew bu la wo boko woyé mu jël ci la wala mu héberger la dalay tax wax la lu tax ndax fi modu yi dañuy daw seeni mbokk waaw yeneen lakk ka di def ci du mëss ba paré nga indi problème borom implanta bobu lo jox ligé mais ça yow dipi ka ñaan fi te délo gu ngi ngi waaw man yalla dafa def na ci visa ay ablay waté ci la ñëw waaw am nga ligé am na té bu yak ma ngi ligé ma ngi sama kay ma ngi ligé té ma ligé bi may ligé wa dëgg yalla nga xam té ba légui ma ngi ligé def na fi ñenti at ya ngi dëgg mais yak na dëgg ni soxna ci wala dédé soxna ci mom mu nga dëkk ah man dal seen bi man dal jaxle na dal man dal jaxle la def ñeen ñu ñeen seen fallu juroom ñaar ci baax ala xam ba ba da xam na ñeen man lay xam na ne su fekkon ne xam na la Senegal nga wooma ne da nga bëgg ñew fi même bo ñewé visa dina na la jaral ndax ñetti million yoy ñew fay am ñetti million wallahi man dal ligé Senegal man nga jël ligé Senegal ñun ñew nañ fi ci visa ay ablay wa tay waye tay ji bu ñu soño Allah da di mëni ñu délo ñu jox ñu liggéey ñu tok fofu ci suñu borom ñaba ndax fi metti na metti go xamanteni liggéey bex ñak liggéey bi yépp yépp rawati na nga ñak kay bëgg liggéey sun bi yow mom sa dal yi mom metti borom mom fañ la ci yow dal dal lo sama xel dara sun ah man day li am la lay wax
tamit buñu bo ubbi won sa sac bi di nga xamné da la jogu ci tamane buma la rawé ñeneen ñi fekk mais mbokk Sénégal dañ la fi romu dañu wax ak yow comme señ bi buma ko ba lu wër la lé mais comme señ bi yow buma ko comme señ bi tamou légui nak ni ñuy def man ba suur wa kay man na la dimbali nga financé man né ba ëlëk bu ëlëgé nak ñu sét nak pexé bu dé am nga fi mbokk wala ñi nga doon wax ñu xol na tan lañ leen di gosso ba gis leen ma nga ben mbokk sax mais mbokk mi dafa katcho rek c'est parce que man yaay deug limi wax yaay deug manam li ak limi jëf ça fait deux même ko ñu dama ñëw mom la jëkko aéroport la wati woko bo son jëluma xam naan damay daw deug la ñëpp dañuy daw seen mbokk ah dal seen bi comme que yow dal dama boy dama bëgg dimbal da xam naan yow li la indi sax seen fallu bi ma d'accord quoi deug la man dama don dem sax waye comme dama la gis ni ma xamni ki sama mbokum Sénégal te ki da yegul li xew ki deug wala sam ni ba pare teug fi yegul li xew te fi da am ramasse lo deug na dafa am ramasse ba pare bolé sacc yi am la fekke dañuy gaddu sax legui nak jogal ñu dem kër ga buñu démé nak même loxo ndik ñu d'accord tang ma dimbali la tuti dal fa ba ëlëk bu ëlëgé nek jël na fone dék bu la légui yapp ah c'est yak ci mooy da ko dañ ci sante ci lay ko ñow sañu ci so wax da ko dañ ni yak ci sa man ko ma la yow taale yow ko ha asama ko dék lay ko kay da ska dañ na mo na mo da mo dimoyene da ci mama tax jox bismillah ala sir amushira aske togal defé après lay dougal ci douze bi nga xopon ndox si dalu bu ëlëk mu comme man ëlëk demay liggéey si buñu koy bala may liggéey si ñu xawa dox tuti nga xol sa mbokk yi ñi nga xamanteni yow amon ndox mu ci mëna naan ba par ndox ok di dougal yalla ndox nga ni dama wax wax ba jëgul kan bëggante ma jox la kaas wala dox nga ni mom dafa tang mom den dem bi dafa tang waaw mom ni muy sedde nonu lay tang mais sa ki lutax yobbo ko ko Senegal waaw xam nga lutax man loko yobbu Senegal moy fo nga am container boko duggal te gis container dafa xala jaxé ki sa boko yobbu Senegal di ci am lu dédé ki sa di ci am contrat di ci am sa lu dédé sa di ko sam ki mom di ci am mom ñari mom ki mom ci am deug la mom lay préparer bo ba légui pour yobou ko Sénégal ah na sa sen ba li sen ba di sa ay ci ka nda ah yow ha da nga am lo gagné li fi waaw ndax dafa am fi concours fi bu ma don def waaw ma jël ci deuxième ñu jox ma médaille bi médaille or ñu jox ma médaille bi ay médaille or lo mom lañ ma jox ah or la ni or la waaw est-ce que fi bu ma don def fi bu ma ah man de bis ci la ane ñu jox ma waaw Allah akbar Allah na siar ko ki de sai ah ki de bi ah tay ki disna de ki nyaara gram le ko jeni ki kay mom est ce que du temer gram bari na de Allah akbar sa bari na mom ki dal sa sumay ñibi dal yow dang ma war yobante mako rek ma jaal lako dal bu rek inshallah be yalla dogal yobante ma jaal lako dal dama le won sa sama dom la kay jaal doxale ko comme mayo Senegal ko me Espagne bi ah me Senegal tamit yoy yeb bu ko defee ah kon yow ko préparer na sang ko legui nak fi mo lay préparer waaw xala ma indi la tabe inshallah dal ousou amé indi la tabe
saya kira ni apa mana? Kiman ni? Kamu ni mana? Kan ini mana jenis fira? Kan jero tu, yang ini perpal sama. Sebab sekali, yang ini yang kimun yang tu. Yang kimun yang tu mana? Mau ambil kerja. Anamu? Wow, betul nak kita tu kepada pengasap. Ah, wow, dengan nada. Boleh log matang dengan bagaimana talo dan siapa itu, boleh? Asal log masak. Matang kecil, matang kecil kita nak laku. Tunggu dia lu tang laku, matang kecil. Ah, dalam meter dek. Jangan, awak salah bilang. Kau dah mui perubahan tu, kau mungkin belum mampu. Si bisuk tayo bidera ako naman. Telefon, bokon na sa...